li jafe nag ci identité yi ma fi lim yépp mooy méngale identité yi. xale yi wax naa leen ba tey jafe-jafe bi ñu am mooy nu ñuy def ba méngale identité yi. xam nga lu ma bëgg a wax, da ngay dem Facebook wala Instagram nga gis koo xam ni tur ba muy bind ne noonu la tudd, tur ba sell na lool, waaye soo défilee tuuti nga gis ay am mbind wala ay nataal yoo xam ne ak a wuuteeg tur bi. xaw ma kan laa gën a yeb ci xale yu jigéen ki gis mu sama doom nga gis ko def soxna sérifaat xaw ma nan laay mu sell mi, mais soo doxalee rek loolu moo jafe méngale identité yi. may sa identité tur, sa identité wu fi nga bokk ak say jëf ak say wax, loolu moo jafe. wax naa sànq ni ku juddu indaale identité, moo tax ma ne bu ñu créer beneen identité. ku juddu yàlla nee na ku juddu indaale identité dafa bokkul ci sama chapitre tey, mooy li ñu tuddee fitra, mooy identité originelle bi. defe naa Rousseau wax na ko ci contrat social. L'homme est naturellement bon, c'est la société telle qu'elle est qui le corrompt. Rousseau nee na nit dafa juddwaale mbaax, société bi muy évoluer moo ko yàq. kon nit dafa juddwaale mbaax, dafa juddwaale identité wu baax, mais fa muy màgge ba keroog muy doon muskàllaf ñoo koy changé. mbokk yi, li may jooy tax sax ma tànnoon thème bi ren mooy ñun jullit suñu perte d'identité. imam sàggan mënul weesu pour ñu xam ne taalibe cheikh nga ci sa kurus rek lañ koy xame. mooy nit ki dem ba benn objet mooy wane sa identité, mooy wane fi nga bokk. am na koo xam ni fekk téléphone am sonewul muy sikkaru laayeen doo xam ne laayeen la, ndax ay jëfam dafa wuute lool li laayeen digle. suñ demee ba objet mooy déterminer, mooy wane fi nga bokk, c'est grave. dafa am benn écrivain russe, Tolstoï lañ koy wax, Léon Tolstoï. dafa ne, ne me montrez pas votre religion, laissez-moi voir votre religion dans vos actions. Tolstoï nee na bu leen ma wax fi ngeen bokk, bàyyi leen ma xool leen ci seeni jëf laay xamee fi ngeen di bokk. moo tax xale yàgg naa leen wax ni le comportement d'une personne doit être le reflet de sa religion d'appartenance. nit ki say jikko, say jëf moo war a wane fi nga bokk, du photo, du kurus, du sikar bii sonné sa téléphone. wax naa ko ba tey, chinois bi toog Chine dugg ci internet bi dégg ni Sénégal Mahdi yu ma nga fa, Issa ma nga fa, sama maam Serigne Touba ma nga fa, sama maam Maodo ma nga fa, sama maam Baye Niass ma nga fa. chinois boobu décidé ñëw Sénégal pour xool ñooñu seen liggéey. ma laaj xale yi chinois boobu fu ñu koy yóbbu. am na koo xam ni des fois nga gis ay tubaab yu ñëw di def tourisme religieux, mais dañ leen di visiter loo jàkk yi, xabru yi. des fois nga jël benn chinois wala benn français indi ko daayira, solal ko lu weex, mu toog di ñu xool. xale yi ne ma nu ñuy def, ma leen su doon man, su dee wóolu naa sama bopp, normalement gis nga chinois bi su wàccee aéroport, su fekkee Yoff la jëm wala Cambérène, su doxee oto bi dox ba dugg Cambérène ci environnement bi rek la war a xamee ni fii kat Seydina Isa moo fi tëdd.
ma jël chinois boobu luweel ko néeg ci koñ bi tegal ko chaise ci koñ bi muy xool nit ñi man su ma doon chinois boobu koñ boobu jigéen su fa génnee ñëw ak paanu raxasitam ñëw ba ci mbedd mi këpp ko man chinois boobu damay dellu xam ne fii diine amu fi benn exemple boobu rek laa jël ci àq. mbokk yi wax naa ko fi mbaaw pour wax la ni ñun sax ci suñu perte d'identité mais malheureusement xam nga identité sax pour nga mën ko sàmm réew ma nga nekk sax faw mu dimbali la ci ñun identité wu république laïque bokk na ci li ñu sonal ndax ñun dem nañ ba xamatuñu lu ñu war a xeex ak lu ñu warta xeex. dafa am jamono benn soxna suy fecc amoon fi problème ndax day fecc photographe bi mi ngi mel ne ndaw si ci tribune bi lay feccee photographe bi comme ni maa Ibra toogee la toog di ko photo ngeen baal ma am lu feeñ ci ndaw si mais mu jur coow ci réew mi ba ndaw si dañ ko convoqué man ci laa ne mais attends ñun lan la ñuy xeex li suñu bët yi àttanun la ñuy xeex wala li naqari yàlla la ñuy xeex ndax yow musique ba mu doon fecc waxoo ci te jour boobu signature contrat lamb moo amoon waxoo ci lamb ji waxoo ci musique bi ci li feeñ ci moom ngay wax kon ñun lu ñuy xeex li suñu bët yi àttanul la ñuy xeex wala li naqari yàlla la ñuy xeex. dégg naa fi façon grève bu nekk waaye dañuy grève parce que ay élèves lañu ay jullit lañu ajjuma dañu bëgg ñu bàyyi ñu à partir de 13h bu ñu am cours ba 17h ngir ñu mën dem juma dégg gu ma école bu ko grève wala ay waaw mën naa juum nag. kon ñun lan la ñuy xeex